alhamdulilah asubilahi mina sheytaan rajim maa ngi am cawarte ci tontu leen parce que ay ata ngi ne ma leen di xool ci kër gi ba xam ne ci kër gi ngeen bokk te man la na waa kër Sëñ Blaat ñëpp laa xam te fu ma dem gis naa leen ba léegi ngeen di commencé sax di installé wu ci kër gi di fi def seen siège te du tere da ngeen dem ci kër yëpp kon nag maa ngi leen ci félicité li tax ma woo leen ci néeg bi ngeen ma jikkee interview ci néeg ba léegi lañ ma fekkoon par hasard ma bëggoon wax ne néeg bu ngeen ma fekk rek dama xam histoire boo xam ne bu si nekk mën naa cee bind livre fii néegu ñax la woon ñu fi njëkkee ñu ko fekk fi Sëñ Blaat mooy 78 fekk na ma defal ko photo bi ñëpp xam en 76 mais campagne électorale 78 si la Senghor ñëwee fii ñu ñëw ci mbaaru bi ngeen fi ngeen nekk en face foofu la cérémonie bi demoon nekkoon ma am problème nag keroog ak matériel bi ma yore woon parce que matériel bi may filmé boobu Sénégal jorewuñ ko mooy ni xam naa loolu dinañ si ñëw dinañ gën a yaatal. voilà mais dañoo bëgg nga ubbi avant nga wax ñu sëñ Maguette mooy kan historique jaar. mooy kan yéen a dugal ci loo xam ne man soxla ma si yàgg naa nekk ci kër gi def ay léegi maa jëkk a def affiche ci Sénégal à part photo officielle bu président Senghor man maa jëkk a siiwal publicité affiche bu mag maa ko bu jëkk a def Sénégal en 75 76 loolu sama liggéey dama xarañ ci photo nekk ci rek mais cinéaste la film ma def aussi maa ngi jëkk a def sama film fii Sénégal 81 mais film bi nga xam ne def naa ko ci Touba 86 lay ko def na Sénégal yëpp def na Afrique directeur si dek mu ngi dund ba léegi ki yore woon cinéma yi ci Sénégal boobu am na lu mat 150 salles Sénégal yoo xam ne dëkk bu nekk am na cinéma buy marché moom wax na ci boppam ne ndigal de Touba wax na ci boppam ne film boobu te mu ngi koy méngaleeg film Mangala la fille des Indes wala les 10 commandements yi nga xam ne jaaral woon na ko si maanaam bu dee succès rek ñaari film yooyu la koy comparé. macha allah am na solo. waaw ñëw ci li nga xam moo ñu tax a jox muy sa diggante Cheikh Abdou Lahad seen relation kañ la commencé ak naka la ngeen jaxasoo ba ngeen jaar fi ngeen jaar fépp. man 1975 laa génn conservateur cinéma Paris fekk na ma def fi juróom-ñaari at bi nga xamee ne marié naa foofu ak benn tubaab buy jàngale ma ne comme nekk naa ci di liggéey boo moytul fii dinaa fi yàgg ci laa décidé damay ñibbi si Sénégal parce que sinon rek moo fi fondé une foyer rek dinaa fi yàgg ma bind samay parents bind télévision ba ñoom ma waroon na foofu laa waroon liggéey promotion Maguette dem sell Maguette Wade laa mais condition yi mu fooy naroon liggéey moo ma neexul parce que booba da ngay xaar ñu def décision ministre bi pour ñu intégrer da ngay taxawal foofu rek ba keroog ñuy def décision ma ne leen loolu xaw ma ko ma gisanteeg Senghor mu boole maag sax sama waajur ne ma ba mu ñëwee daal sama soxna rek laa doon toppatoo pour mu ñu wutal ko liggéey mais moom lii farlu moon si liggéey bi ma ci laa Senghor daf ma cee xas nag parce que dama bind lettre ba ma nekkee Paris daal ne ma war ngaa ñëw Sénégal pour xam le Sénégal de profondeur am lu mu ci teg aw xas la mais daf maa yeb aussi ma ñëw effectivement man Touba xaw moom fu mu féete j'ai quitté 68 fin 68 mais sérieusement bu ma waxee mouridisme Sëñ Fallu ak Touba boobu rek laa doon dégg rajo loolu laa ci xamoon mais Paris jegewu ma sax fu la ñu wax sax affaire Touba nekk foon donc loolu laa ñëwee bi ñu ñëwee sama benn xarit coureur d'automobile ku siiw ci dëkk bi ma daje woon ak moom France te daje woon ak moom fii aussi ma doon jàngal sax fii ma daje ak moom France mu fay liggéey mu ne ma ba mu ñëw si daal ñu ma jox lay def fii di taxawal loolu li nga am ci métier ñi dinañ la solo naan la ci laa demee ànd ak samay xarit ñu ne ma mën ngaa def ay affiches publicitaires tout ça ci lañ may boole ku ñuy wax Cheikh Mbacke Ahmadou Mbacke Cheikh Ndiol lañ ko doon tudde bu Sëñ Moussa Bassirou pour mu indi ma ci Sëñ Blaat
mais bi may ñëw fii fekk nag kilifa yu bari ñemewuñu woon lool li ma leen di proposer maanaam photo publicitaire yu mag bari na kilifa yu bari yoo xam ne dañoo antu ne wu sama rek fi nekk loolu moom dama leen di suturaal rek ma ñëw Touba fii ñu indi ma mooy photo bii ngeen di gis tout le temps mooy bi laa njëkk a def Mbeleel. ban année. 76. keroog Moussa Naween sëñ Moussa Naween nii. reer bañ ma jox moom lañ ko jox pour mu indil ma ko fa ñu daloon ca Mbacke. Alaaji Njuga Kebe moo ñu dalaloon Alaaji Njuga Sile moo ñu dalaloon foofu. keroog sëñ bi jox na ma boole ginaar boo xam ne lu mat 2 fukki ginaar nekk na ci keroog laa mas a gis loolu bu mu juddoo ba keroog laa mas a teg loolu sama bët ci reer bu mel noonu. macha allah. fa may daloon bu ma demee aussi fekk naa fa xar bu lëm ñu def ko ci bëy ne ma mooy sama reer keroog laa mas a gis loolu aussi def naa Sénégal dellu fu dem France dafa set keroog laa mas a gis teraanga bu mel noonu aussi ñaari teraanga yooyu keroog laa ko mas a teg sama bët laa wax ko moon ne nañ tegal benn nit booli 2 fukki ginaar ak am xar mu lëm ci booli xaw ma loolu ci noonu laa xam ne sëñ bi laat mu daal di may jox nangu ma loolu ma ko doon laaj photo ko pour tasaare ko mu ne ma samedi lañ fa dem ci guddi mu ne ma dimanche na nga ñëw xëy si ma def photo bi siiw trop parce que li ma ci defoon dafa bari na trop ñu bari xamuñ ko sax luy photo ñu naan ndax dañ ko dessiné ak luñ ko lii ñu teg ci ñaari at ma xaw a jaxasoo fa la ngeen ma fekkoon am néegu ñax la woon photo ba am na photo bu mel ne bu ñu fa defoon sax toog naa ba guddi benn bés ma bugg a xalaat ne daal li jaru ko lu tax ma siiwee nii bugg loolu yëpp ay dépression ba ma accidenté ci yoon yi ñu ñëw waataan noonu dootuma photo sëñ Abdou Lahad dootuma ko photo noonu dama ne woon dootuma photo ndax booba secteur bi bëri na coow li bëri na ñu toog ba 78 ma leen li tax ma leen léegi bii may lekk ñi ma fi indi sax xamuñu lu tax fi néegu ñax la woon Senghor ñëw fii def cérémonie officielle garde yi gis ne appareil bi ma doon photo sëñ Abdou Lahad amul Sénégal ñu ne du ma photo Senghor ak sëñ pourquoi parce que dañu jaaxle ci ñun dañuy campagne tey reporter yi ñu àndal yëpp maa leen gën a yore matériel xamuñu lii ñu taxaw sama kanam ne du ma photo ku ñu wax Maktar Fall bëkk néegu sëñ Abdou Lahad moo ci xëcc garde protocole bu Senghor dal na ko bàyyil ki ngay perturbé ci doomam la daal di koy joxañ sëñ bi ne ko doomam la mu jóge sama kanam bi ñu paree Senghor ak sëñ Abdou Lahad ñëw ci néegu ñax bi ma lay wax bunt bi ngeen jàll seen baar moom xam-xam la benn bunt ma romb garde yi tomb foofu daal di jënd sama carte d'identité yéen a bëgg a xam kan la bu ngeen demee ngeen Dakar ngeen seet kan man la ma jàll seen bunt boobu ngeen fi ngeen jaar ngeen jógee seen baar fekk fa ñaari garde daal leen ñaawal daan jox leen sama carte daal wan leen sama carte d'identité ñu wan leen ne leen li ngeen mën def lépp c'est pas la peine fii damay jàll ñu fekk néegu ñax bi Senghor ak sëñ Abdou Lahad rek maa leen ñetteel ubbi ko ma fekk leen ci biir mooy photo ba ngeen di gis sax noir et blanc la ñu toog ak ci néegu ñax bi fii ci néegu ñax loon fi laa jëkk a duggee ci néeg bi néeg bi continué néegu ñax comme damaa waxoon dama nekkoon dépression ci doxoon naa doot ma ko photo woo ma ci néeg bi benn bés daal ne ma damaa bëgg nga fekk avant ça mu ne ma damaa bëgg sama photo baay bi xam nga dafa laajoon ne ma sama photo waajur sëñ Touba noo ko mën a def ma ne ko mën naa ko def ba mu egg ci poju néeg bi mu ne ma mën nga ko mën a ko mën a ko mën a ñeent ma ci def mais bu ko carte bi def cher ci lay ma joxe cliché yam amoon ci photo sëñ Touba yi bu mag ëpp na livre bi cliché bi waa archive joxoon ko mu jox ma ko par l'intermédiaire de Cheikh bu sëñ Moustapha Bassirou ñu jox ma def ci ñeent dama ko roulé noonu jox ko mu ne ma bu ko cadré parce que xam ne lu muy cadré li ci topp mu ñëwaat ci néeg bii mu woo ma fi boobay daaw ma yëngatu photo arrêté naa photo bi de mu dal ne ma dama bëgg nga jël ma sama jëm nataal mu ne ko xanaa li ma jëloon du si jëm
mu ne ma damaa bëgg nga jëbale ma sama jëm kañ nga ko man mu ne ko àll saa yoo ko bëgg rek mu ne ma saa yoo lii rek ma ne kon léegi dinaa dem ma dee delloo dak daal jël matériel bi indi ko loolu tax ma delloo si waat matériel bi mooy photo bi jëmmam ji jëmm ji dafa am lu ma doon jàngal lii maa ko ñaan fekk ko beleel def ko saare ko 20 000 exemplaires addina bi yëpp kii la ma ñaan 79 ne ma dama bëgg nga defal ma sama jëmm ji nag mën naa cee bind livre parce que nit ñi seetlu woon bi ñu seetlu xamuñ lu tax jëmm ji boo defee relation entre 4 photos yu ma laajoon si Sëñ Tuubaa dama defal ko mu nekk ka daare kaamil foo nekk mu nga gis photo yooyu salle bi amoon na fi 4 ak photo bi daf ma doon wax ne moom parce que mu la raconté ni mu defee photo bi moo ko photo Sëñ Tuubaa boobu ñoo bokk heure bu ñu leen defee même heure te ba may def photo bi dafa am tubaab ba ma ànd ak bu ñu fexe ba ma ànd ak moom pour def photo bi moo ma photo dama koy photo sax moo ma photo souvenir yi bii ma ànd ak moom ak sëñ am sa bu Daaru Musti tubaab ba ma ko defal moo photo ba may mesurer lumière bi ci Saint Blaat moo ma photo aussi ba may photo Saint Blaat tubaab boobu moo ko def li tax ma ne la jëmm jooju ndekete dafa ma doon wax ne mooy Sëriñ Tuubaa parce que ba mu ñëwee ak tubaab bi samedi le dimanche mooy lundi ma ñëw di naan sama café place rond point place Indépendance rond point tubaab bi magasin mu ngi nekkoon ci arrêt bi ci foofu ma ñëw mu ne ma jóg booy demat Touba nag ma yóbbaale ma ne ko sama oto dafa far mu ne maa lay yóbbu ma ne kon samedi ba moo xam ne ma dama bëgg nga defal ma sama jëmm yi kañ nga mën a ñëw man aw moon oto pour ma indi mais tubaab bi daal di may tout daal di may dama dafa soxla ma yóbbaale ko mu ne ko sa oto mu ne ma samedi ne ma ban heure mu ne ko saa yu bëggee mu ne ma 7 heures ma dafa ne jaaxam samedi 7 heures tubaab bi ñëw ak otom gaare ma jël matériel bi def ci bi ma defee matériel bi mu ne ma lan la ñuy yóbbu sëñ bi ma ne ko nañ jënd gâteau ñu delluwaat biir Dakar maa ngi dëkk Point letti saa mu jënd ay gâteau paquetu gâteau ñu ñëw keroog toog nañ bi ñu ñëwee fii 9 heures lañ fekk si sëñ Mokhtar Fall moo ñu gàttandu nañ gaaw leen sëñ bi day génn mu nekk boobu sëñ baa ngi ci ëtt bi fii ci bii ñu toog mu ngi toog tafu ci ñëpp bi fii ñu ñëw ma ne ko man de Mbàkke ñëw naa pour def la photo mais dafa am tubaab bu ma àndal mu ne ma lu mu ci doon ma ne ko dama ba ma ñëwee Dakar daf ne ma booy dellu si dafa laa bëgg a xam rek moo tax moo ànd ak man mu ne Moustapha Saliou yal na yàlla yërëm mooy fi jóge bu yàggul Moustapha Saliou bu waaw jiitu leen ma beleel Moustapha mu ngi war a benn 404 man ak moom ñu dem beleel ñu demee beleel toog ci penc mi seen bi foofu penc mi la nekk toog na foofu ba tisbaar maag tubaab yi toog nañ foofu ci banc yi place publique beleel bi jusqu'à 14 heures 9 heures la ñu fi jusqu'à 14 heures mu nodd sëñ bi yónni sëñ am sax lii ma lay woon mu ne ko dem leen waxal ma leen ne leen bu ñu duggee photo rek ñu def photo bi bu ñu jullee ba pare ma ne ko d'accord sëñ am sax lay waxal de moom wax lool sëñ bi nee na bu ñu jullee ba pare rek ñu dugg ci biir ma ne ko ok mu ne ma da ngay fonto yow kilifa yónni ma nga ma ne ma ok waxal tubaab bi li ma la wax moom dafa ne waxal tubaab bi li ma la wax ma wax ko tubaab bi ne ko bu ñu jullee ba pare nañ dugg ci biir ñu dugg ci biir julli ba pare dugg ci biir tubaab ñu dalal ñu yàlla def encore nattu ñu añ yeeg tardé ba pare nekk ceebu keccax sëñ bi daal di yónni Lat Fall bëgg nekk daal na ko añ baa ngi ni mais mu ciy jéggalu parce que dafa bettaate fii préparé wuñu añ mu ne ko ça ñu teg añ bi boobu xiif nañ nag maag tubaab bi bi ñu tegee añ bi ñoo gis ne tubaab baa ngi jeex ak kudd gi keccax bi mu ne ñëpp ba jeeg keccax bi tubaab ba nga koy jeex ci super bi ma ne macha allah mu ne ma mais Diop c'est quoi ça mu ne ko c'est des poissons fumés mu ne ma ça fait 7 ans que je suis au Sénégal j'ai jamais mangé ça xoolal rek mu ne ma masuma lekk li c'est très bon di lekk war lekk ma ne alhamdulilah moom laa kontaan
ñu lekk ba pare Lat Fall del soit daal ne sëñ bi nee na ndax da ngay naan café wala attaaya ma wax tubaab bi mu ne les deux ñaari lay naan waaw pour te dire noonu lépp ci sama jëmm ji photo bi bañ koy def noonu la demee waaw léegi daf ma doon jàngal kan mooy sëñ Touba ci bool jëlee position bi xoolaat bu baax foo ko mënta gis mu photo sëñ Touba bi même position la la ñu doon xaaree on a fait la photo à 5 heures ba ñu jullee ci tànkusaan ba pare gis nga inclinaison techniquement boo xoolee inclinaison ombre sëñ Touba bi ak ombre sëñ Touba bi c'est la même inclinaison loolu xam ñu bari xamuñu ko ci photo. ndax mën nañu préciser date bi. datu photo bi bis bi nga ko photo ak date bi ban année. si photo bi dama koy bind ci lii rek ay 7 janvier bind naa ko ci benn photo bu ndaw 7 janvier 1979 à 79 2 sax dégguloo ma la dépression bi ma duut lii bi ma defee bii dama doon dootuma photo sëñ Blaat moo ma pour ma dugalaat ma ci biir moo ma boo daal ci néeg bi fii moo tax ma lay wax ne la néeg bi dafa am histoire waaw du hasard ci néeg bii la ñu jóge ci loolu encore ci néeg bii ba ma defee lii c'était pour m'apprendre rek di ma wan ne ma kan mooy sëñ Touba parce que am na dafa continuer ba ma defee photo bi indi ko wan na ma photo sëñ Touba yi ñeent yi ma ko doon defal nu mu koy def ca beleel da ma woon ci benn néeg maag moom ca beleel bu mooy photo sëñ Touba keroog bu ma koy jëlee développement photo bi ci papier 80 bu toll nii di ko wan photo bi jëm ji dafa jóg ni bëri daal ni ma kaay moom la si moom la photo sa photo yi ni ma ko def ma jaaxle ma naan waa kii moom xanaa dafa ma bëgg a dofloo jëmm ji la ma doon photo la jëf naa jëmm ji léegi mu jógati naan ma kaay moom la sa photo bàyyi lii intérêt su ko di ma wanaat beneen photo ñu dem ci néegu ñax ba mu daal di ubbi benn rideau comme bu mel nii ci néegu ñax bi ni ko fruit muy photo sëñ Touba yi ma ko defaloon da ko defal cadre defal ko rideau jël torche bi ci di ko torche naan ma gis nga di ma def sëñ bi gis nga di ma def sëñ bi ba daanoo maag moom ci néeg bi mu bëgg a yuuxu keroog damay xëcc damaa la coxoon nag ba ma gisee si photo yi bu ma xëccee ma mel ni kuy bëreeg moom léeg-léeg ma dem nii nga ak torche bi mooy lii mbokk léeg-léeg ma dem na leen maag moom ba si yàgg ma gis ne àndatu bi sama bëgg a yuuxu pour ñàkk tooy xib ba ñàkkam yi di su teeku sama koo yaram may sentir ñàkk bi ni muy su teekoo sama yaram ndax bi may woon photo keroog laa xam sëñ Abdou Lahad fi mu teg sëñ Touba ñoo xam ne nit mënu koo xam keroog la moo wax yóbbante boo xam ne naa ko wax nit ñi dégg ko bu wecceeku sëñ photo sëñ Touba dara keroog la moo tax nekkul sax sama livre keroog la ma wax loo xam ne ñu bari xamuñu ko bul def sa film yooyu sëñ Touba ba di ko wax loo keroog la mu ko dénkaane dama koy wax pour nit ñi dégg ko doomu sëñ Touba la daf maa wax loo xam ne nit ñi dañ ko war a xam bu mu jóg bu def man proposé nañ ma 400 millions pour ma def film sur sëñ Touba bu ma neexoon keroog jël 400 millions yi mais damaa mas leen ne la ma jox la ma scénario ma liir ko parce que xam naa la moo waxoon keroog bu ma doon du accord ñu commencé bu saa yu ma neexee ñu la jox leen ma nangam loolu la mu waxoon moo tax mais dama ne moom ci boppam ay nit ñëw nañu fii fekk ko belal yaa ngi enregistré fekk ko belal yore scénario Cheikh Ahmadou Bamba keroog dañ maa woosi booba téléphone amul dañ maa woo si Alaaji Mon Mamoun Ñang son secret daf ma woosi ne ma samedi na la fekk belal dafa am réunion bu sëñ bi def sama sal seet la ma ndax sa waaji la ma xool kan la ñoo xam ne dañu amoon projet pour def film sëñ Touba man fekk na def naa film ndigal boobu lay wax ci cinéma moo ko ñëwee gis na film ndigal bi ci penc bi fii ci kër gi lañ ko projeté sax avant ñu koy projeté officiellement au Sénégal mais je veux dire que bi ñu ma convoqué après ça ci samedi ba fekk naa fa ku ñuy wax Thierno Ba ancien ministre de la santé la woon fii
fekk naa fa benn belge producteur. fekk naa fa sunu ma kii ma wax ne moom a indi fii Cheikh Mbacke parce que fekk na man am naa yu galon ba nga xam ne ku ma indi woon sax moom léegi daf may bàyyi may naawal sama bopp moo di waaw. fekk naa ko benn séance bu ñuy wax Tidiane Aw. fekk naa fa Atou Diagne. yal na ko yàlla yërëm ñooñu ñëpp yal na leen yàlla yërëm. ak sëñ bi ak Alaji Mun Maama. ñu ne ñoom ñëpp ku si nekk am nga da nga am projet yaa war a def sëñ Touba film. ku si nekk Tidiane Aw cinéaste ñëpp xam nañ ko Sénégal ne ñoom waa booba étudiant murid ñoom aatu ñoo ko ngémboon ne mu jox nañ ko Sénégal ñoom ñoo ko càmbar. Belge bi moo sama waa ji Cheikh ñoo àndoon je crois. Thierno Ba ak projet man awma projet parce que man waxoon nañ ma dénkaan am na lu ma dénkoon te am naa fu ma jaar foo xam ne amoon joxoon nañ ma xaalis sax mais ba maa bañ mais ñu woo ma déglu leen ku si nekk ñoom ñuy xëccoo ndekete ku si nekk opportunité pour def film si sëñ Touba pour que sëñ bi ak cautionné ko vous savez qu'il ne cautionnerait pas ma di leen déglu ñoom ñëpp ku si wax naan man maa jëkk a def kii naan ñii laa àndal kii naan ba ñu lay dem ci ñoom at ku nekk voilà ku def wax di xëccoo bi nga xamee ne yëpp def nañu tour de zone ku si nekk wax na sëñ bi daal waaw yow Maguette Diop kenn déggul sa xalaat ma ne ko Mbacke li nga woo dafa mel ni tey jii ku si nekk ne ngal ñu ngi lay wax nu ñuy xoolee sëñ Touba ñeenti nit ñi toog ñëpp ku si nekk la nga bind ci sëñ Touba bokkul ak sa morom li nga bind ku si nekk na nga gisee sëñ Touba bokkul ak sa morom na mu dafa gisee sëñ Touba mais suñu métier bi nag dama loo xam ne ku ciy def dara na nga ko assumer man ni may gisee sëñ Touba ak kii ni ma gisee sëñ Touba bokkul yow mi toog fii ni ma lay xoolee ak kii ni mu lay xoolee bokkul loolu mooy cinéma na may xalaat ci diw wala ci sujet ba may li traité wala ca mbind ma bind ñii fii ñëpp xulo jarul ngaaño bu fekkee ne ñi mel nañu leen nañ def comme dañoo ñëw ci yow nag ku ci nekk la nga bind na nga ko assumer lañ nekk ci biir bugguma koo xam yow mi sax man loo ko contrôler mais ëllëg ak sibri ku si nekkali sëñ bi daal di leen yow koy xitali nga ma waaw politique mooy tam politicien dama xitali nga ma man xawma ci soleil dara loolu la mu wax maanaam journal bi lay wax journaliste man xawma ci soleil dara effectivement benn bés toog nag moom joon ko benn scénario naan ko ñaanal mais rek mu ne ma cinéma dañ koy bind ndekete ko dañ koy bind ba lañ koy film donc la wax la dénkaane boobu c'est très important wax na xëy na moo tax dara lu jumale ma naan damay raconter la vie de Sëñ Touba di ko incarner loo qui que ce soit parce que ñun ñu murit xam nañ ne sax dépassé na foofu géej la goo xam ne bés bu nekk dañuy limbe ay mbiram rek dañ koy découvrir rek. macha allah am na solo xëy na bëggoon nañoo yaatal mais dañuy wax ci benn kii bu ndaw rek muy Cheikh Abdou Lahad ak dimension nga xam ne presque lu ñu gën a dem ñu naan Cheikh Abdou Lahad moo fi tracé ba gis nga jamono ji sax suñu mën tax yàlla na yàgg di mais gis nga fatwa bi mu jégee nawaat fatwa Cheikh Abdou Lahad lañ ko tuddee waat dimension bi mu amoon ak gis-gis bi mu amoon ba nga xam ne fi jamono toll da koy mën a kii kër université defaraat ñoo gaat dëkk bi. waaw liggéey naa waaw parce que ñëw naa fi mu fi ñëw ba toog fi entre 76 et 78 nga xam ne j'étais en dépression. dafa ma tar ñu fii. mais mon temps maa ngi ko doon passé gadaare tamit di jàppale ña fa nekk di étagères yi dañuy monter waaw parce que léeg-léeg semaine yi damay dem foofu jàppale gars ñuy monter étagères yi su mu paree. loolu def naa ko fi. mais pour te dire que bi Senghor di tàggoo. dafa wax lu am solo fii ci kanamu Senghor mooy keroog ba mu wax affaire onkat yeeg di wax daf ne dëkk bi ñaari fi nekk diine ji ak Sénégal ñaar ñooy kenn mënu koo xajarle séddoo keroog d'ailleurs ci projet boobu ci laa commencé def film ndigal ci laa ne mais kii bés bu toogee bu jël ndigal ne ko tel leen diw parce que bu yeboo parti toog
looloo am 81 bi 83 bi Abdou Diouf bi lii parce que 81 dafa jot Senghor daf ko jox nguur gi mu continuer ñu defal ko ndigal 2 fois première fois 83 88 Sëñ Abdou Lahad defal ko mooy ndigal loolu ngeen di dégg mais man ndigal loolu taxul woon may def suñu ndigal maanaam ndigal loolu maa ngi ko jàng ci Sëñ Abdou Khadre la ko yàlla yokk leeram dama ñëw fii boobu yàgg na 76 di ko foté mu ne ma amuñ ci ndigal te fekk joxoon na ma rendez-vous mu ne luy ndigal may laajte luy ndigal waaw macha allah waaw tabarkàlla am na solo bëggoon nañu continuer mais non moo tax dafa si tout te ngeen may ma ne leen li fii li nekk li ma war a wax fii egguma ci photo yi nekkoon yi mu defoon fii ci salle bi dinañ amaat occasion defaat beneen plateau bu néeg bi changé nañ ko ñetti yoon ci 2010 waaw parce que bi may liggéey ko seeg damay lëjël ci photo yeeg nu mu tëdd photo yi Sëñ Abdou Lahad ak kër gi ma bind livre bi boole ci photo yu bari def ci parcours sama parcours ak photo yi ak li xew ci kër gi ak li visite Abdou Diouf yeeg su ma jaar ak moom tu vois Abdou Diouf kii def na plus de 30 visites yoo xam ne ci kër gi fii par mois par 3 mois 30 visites dans son ses 21 ans xaw ma 20 ans d'années yu mu toogee fii de 1980 jusqu'en 2000 du 2000 la fi jógee Abdou Diouf 2000 waaw chaque 3 mois il venait ici visite yëpp filmé naa leen fu ñu mënti nekk man nag damay bu dee Karim Fall ubbil ma bunt bi ma fekk ko fa photo léeg-léeg sëñ Moussa Bassirou mi ngay toog mooy nekk mbokki nekk bunt ba mooy tëj bunt ba waaw ma bunt ba mu fi ñëwee aussi la même chose soit Karim Fall nekk ci bunt ba wala sëñ Modou Moussa yore cour bi kii buy ñëw aussi fii Dakar bu ñëw sëñ président buy ñëw rakkam yëpp dañuy ñëw ci ngan ga ak bolekat dignitaire yu mag yëpp dañuy ñëw ci ngan gi noonu la daan demee ci loolu tax ñu def daaray kër sëñ Touba gi ñu ko jigéen ñu ko di ko def foofu mu gën a yaatu daan xarim rus macha allah sa dernière rencontre ak ci Abdou Lahad ci mooy bi mooy photo bii ngeen di gis mu verte mooy dañ doon tàggatoo korité bi mu mujj a def parce que daf ma woon a korité dee ko passé fii mais Tabaski man may naa la nga koy def sa kër waaw photo bii tàggatoo baa ngi nii kii moom doomu sëñ Moussa Bassirou la dañu kori comme ñëpp waa famille Mbàkke yëpp dañuy ñëw ziar si ko mu ñëw ci ngoon waxtu wi ne ma dama bëgg nga bu duggee nga tëj ma pour kenn bañ a dugg fi sëñ bi nekk pour ma photo ak moom kii moomu yóbbu ci Sëñ Abdou Lahad ay at dox na ci diggante nag ba nga xam ne man tamit am naa fi autorité mu ñaan ma lool sama yaram daw ma ne waaw man kii nga xam ne moo ma xam léegi Sëñ Abdou Lahad tey jii moo may ñaan nan ma photo ko ak sëñ bi te naa tëj bu kenn yàq ma dugg fekk sëñ bi ci biir moom kenn ne ko mu dugg ma tëj bu tëj mu ne ma looy tëj ci bu tëj ma ne ko dama leen di photo mu ne ma kon wàllu Moustapha Ndiaye bëkk néegam ak ki sant Gaye Abdou Gaye ki yore intendance kër gi bi ñu ñëwee ma def benn photo mook Cheikh def beneen photo Cheikh ak moom ak ñaari bëkk néeg yooyu daal di jël appareil bi jox ko Cheikh daal ne ko danga may photo comme ni ma la photo sëñ bi daal ne kii lu ko booleeg photo ma ne ko daa njool mais day sëgg rek dinaa régler appareil bi mu defal ma photo yu mel nii aussi
keroog bi ñu paree ci korité bi moo defee photo yi ba pare ma ñëw di ko tàggu ci laa ko wone sax sama benn scénario ne ko dama bëgg ñaanal mu ne ma ndeket dañ koy bind cinéma mu ne ma ma ne ko damaa bëgg a ñibbi mu ne ma man de bu ma sañoon alxames nga fekk sama ngan gi Abdou Diouf la doon wax ma ne kon da may bàyyi ma dem développé sama photo yi indaale ko àllarba ci ngoon ma ñëw finance mu ne bu dee loolu kay kon ma ñaanal nga dem noonu ci korité googu mooy lii mooy photo yi ma lay wax tàggatoo ba ngan nga ñëwee photo wu ma comme na ma daan dawit di couvrir le reportage d'Abdou Diouf mais korité yi ngay gis aussi à part les photos de tàggatoo yi ma def ak Cheikh ci suba ga ba ñuy julli ji la ma alaaj moom taw daal damay football sama tànk daal na ma yow ne yow gaaral nga tey de nañ dem nga nuyu sëñ mu dem nuyu sëñ photo ko photo bu yànj mooy toujours lu vert lii sëñ bi ne nañu dem soññ sëñ Saliou ci bërëbu jullikaay bi ñu jël oto sëñ bi bàcc ko dandal bàcc gi ak sëñ alaaj mun maaw ñu dem kër sëñ Saliou dugg ci oto bi ne dugg oto sëñ bi lay dugg man alaaj mun maamu sëñ Saliou ak bàcc ñu jubal bërëb ba dem yóbbu sëñ Saliou ñu julli ñu dellu si waat fii wax sëñ bi ne ko sëñ Saliou dugal ko ci oto bi dellu man ma des fii parce que man moon def le parcours di leen dabu parce que je risque de ma xaar fii sëñ bi ma ko xaaree sëñ fii ba mu dugg ci laa dellu si waat fekkaat ko fa mu toogoon ma di ko photo mu dumoyu ma boo xoolee photo boobu dafa xaw a day ñaan parce que boobu dëkkatee العلم فيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات على فقد سادات طريقة المصطفى خير البريات صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نصف الخيرات صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والصحب من حاس العطيات صلى عليه ndax li mu toog mu nettali ñoo ko diggante Cheikh Abdoulaye wax dëgg yàlla néew na nga mën a toog koo xam ne mën na laa nettali lu mel noonu kon ñu ngi sant bu baax di sant di ko gërëmaat bu baax nag ci li nga xam ne raconté nañu ko rawatina ñi nga xam ne ay xale lañ xëy na fekkewuñ loolu di ko ñaanal si borom gën koo dëgale gën koo kàttanal ñu bàyyi ko mu tàggoo def ci kàddu yu mujj ci émission bi. Et je tiens à réitérer ça. ne ma li ngay def xamuloo ko mais ëllëg nga koy xam suba la ñuy def bésam bi di ñaan yàlla lépp luy sunu mébét ak sunuy ñaan yàlla na ko yàlla nangu yal na yàlla yokk leeram ñaan yi may ñaanal ñi ñëpp parce que am nay secret yoo xam ne man may nit ñi xam nañ ko ci man ne dañoo bëgg a dem màkk ñooñu nekk sama xel du ma tudd seen tur yal na leen yàlla yombalal seen yoon woowu ba ñu dem màkk ak jàmm di ñaan ci daraja Rasulullah ci barke Cheikh Ahmadou Bamba su ëllëg bii képp ku fi taaw yal na yàlla faj say aajo musal la si seytaane ak balaa ci daraja moom si. jërëjëf sëñ Marc